asalaamaaleykum maa ngi sant yàlla di jël bi si yonent bi di gërëm samay waajur di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax di wax nit ñi aussi di wax ñi fi teew ñëpp que kontaan naa trop sama pensée naxuma sama xalaat ak li may jëleer naxuma raison pour laquelle li ñu naan weddi gis bokk ci damay gërëm nag képp koo xamante ne teew nga fii tey pour conférence de presse bi donc di ko jiital dama koy jiital déjà si Aziz Clé li tax ma koy jiital nag waaw parce que damay démarrer foofu dama fay démarrer rek li tax ma koy jiital dafa important trop parce que du ma ñëw ci baaxaay waaw parce que jéggi nañu côté boobu dépassé nañ ko damay wax si man samay événement parce que mbër événement la bu ñu commencé bëre rek chaque jour ñu ngi si ay événement yaa ngi ci préparation combat yaa ngi ci voyager yaa ngi ci dem compétition yaa ngi ci organiser mbapat yaa ngi conférence de presse yaa ngi def daal sorte événement yëpp quoi mais dama gis ne boobu ba léegi Aziz même bu nekkee États-Unis su ma ne ko kar Aziz damay def nangam même su ma ne ko damay tëgg bool sax mu ne ma booy damay ñëw ma def foo mu def tëgg su may régler leneen bu ñu ñëwee suba la événement bi Aziz aksi donc loolu ku mu doy dara du la doy Aziz maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm nag waa 5-5 rit képp ko xam mbër xam ne mbër bu bëree ba pare dootul tal dara dootul tal géwél dootul tal ménager am dootul tal ay supporter am du tal kenn boppam rek lay tal loolu jikko mbër la man nag dëgg moo ma yàq moo tax su ma waxee ba pare donc boo dégloo commentaire yi yaa may dëgg da ngay sax mer mais dëgg mooy mujj mooy njëkk mooy mujj donc damay gërëm waa 5-5 parce que fépp fu ma leen woo balaa may àggale agsi nañu loolu nag dara mënu ko lu dul dëkkandoo dëkkandoo bu yàgg daal dëkkandoo bu yàgg lu yàgg nag dëgg la donc Aziz maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax waaw di ko tibbee nag sama biir xol waaw moo tax ma jiitalee foofu ku baax nga lu baax nga xam lu baax ngay def te nag sa kaw sa kanam loolu man maa ko ñaanal man Rock Mbalax beneen bi ci tegu ñi ngi yaakaar ni nag bu ma jógee ci Aziz peut-être am na ñoo xamante ne ñi ngi naan damay dem fii wala faa damay gërëm ñii nga xamante ne ñooy presse bi ñii jàkkaarloo ak man laay gërëm ñoom laay delloo gërëm te man nag dama garaaw xam nga dama garaaw lu ma wax rek dama koy définir li tax may gërëm presse bi déjà en deuxième position mooy que ku ñu dégg fii ci monde bi ku ñu dégg rek presse bi moo tax ñu dégg la ku fi am tur ku fi am ay milliards sax presse bee tax ñu am ko kon donc yéen it gàcce ngalaama kenn amul seen fay. waaw parce que li may def nii tey li may def li ma bëgg tubaab yi gis ko bu dul woon yéen tubaab yi duñ ko gis waaw tubaab yi duñ ko gis moo tax dama leen di sant bu baax di leen gërëm si seen teewaay di leen ñaanal yàlla ku si nekk seen liggéey loo ci xalaat yàlla na kawe yàlla na kawe njortam. troisième bi nag may gërëm madame Diack donc muy jigéen di man góor mi ngi ni amul temps madame Diack waaw ñi koy wax Chefi Dior Diack amul benn temps société yi nekk Sénégal yëpp ñoo ko soxla parce que macha allah lu mu jàpp kii ay ponkal dañ koy soxla mu naan aw ma jot muy papam mën naa présenter papam mooy kan mooy Lamine Zafe Ablaye Diack defe naa ñëpp xam nañ ko mooy papam donc yàlla defal ko loo xamante ne lépp lu mu laal rek macha allah day dem si kanam amul benn jot nag
mais daf may wax toujours Rock Mbalax da nga am conviction xam nga li tax boo ma woowee ma lay jël te aw ma jot parce que da nga bëgg li ngay def te nit ki loo doonul taalibeem doo doon sëriñam yaa may dégg li may def nii li tax ngeen ñëw taxaw fii wala li tax ay Malick Thiandoum wala ay Pafal wala ay Ringo wala ay Aziz Ndiaye ay Aziz Diagne wala ay Bagaay wala di Kayre wala Balla Diouf wala Balla Samb wala ay Diallo les consorts Sira Dia li tax ñuy ànd ak man parce que dañoo gis fulla ci man fulla bi nag du dara man bi may bëre bi may commencé bëre dañ ma doon tere bëre xam nga daal ñu ma doon tere bëre parce que dama tuuti woon matuma sax 70 kilos maa gënoon tuuti ci mbër yi su ma taxawee si balance du ma mat 75 may bëreex ay 100 kilos di bëreex ay 130 kilos di bëreex ay 150 kilos parce que la lutte sénégalaise open la toute catégorie la toute catégorie la open la. pas de catégorisation. ba pare man daaw ma yokk poids du ma tricher ni sama yaram meloon noonu laa doon ñëwee di bëree du ma naan vitamine du ma naan dara loolu boo gisee ma koy wax pour ñu dégg ko. mooy pour les jeunes d'aujourd'hui pour ñu mën a utiliser benn médicament bu leen di yokk performance parce que day am ay effets secondaires yaa ngi dégg ku ko def da nga koy gis tey nag li ñu fi dajale mooy damay waajal benn tournée ci biir France ñu tuddee tournée boobu tournée nationale en Île-de-France pour promouvoir les Jeux Olympiques de 2024 en France. Avec le projet La lutte mon histoire, les 1200 prises de Rock Mbalax. li tax moo koy def man ginaaru kenn nenu ma parce que damay sant yàlla di santaat yàlla di ko sant toujours di ko sant bés bu ne li tax may sant yàlla bés bu ne dama daan jóg fajar di entraîner yi su ma entraîné ba pare ma ñëw sol sama équipe sol sama tenue de travail dem liggéeyi mécanicien su ma liggéeyee ba wàcc solaat sama tenue dem entraînement su ma wàccee ñëw lekk li ma am daal di tëdd récupérer bu subaa aussi ma répété la même chose sama waajur bu jigéen li ñaan jigéen toujours day am yërmande ci doomam bu mu mënti doon. Seguir. Merci. C'est un moment d'émotion. Il faut ñu comprendre. Rock dafa mel ni man. mënu ma wax sama yaay te jooyu mais ñu lay ñaan rek nga dëgër tuuti. continuer li nga xam ne moom ngay wax. merci beaucoup parce que tey loo am ginnaaw yàlla ak yeneen bi sa liggéeyu ndey sa barke baay. kon nag maire bi boo ko tuddee jooy rek xam nañu lu tax. mais paasal foofu rek nga dugg ci biir yëf yi. non damay continuer ngeen jéggal ma ngeen baal ma wax comme li mu wax doom bu jegee si xolu yaayam lu mu tudd ci moom day jooy. dëgg la. donc il faut ma àggali. mu gis coono gi may daj ci entraînement. ak su ma paree dem liggéeyi. mu ne ma looy entraîné looy sonal sa yaram baa du xaalis moo tax nga koy def loolu la ma wax. ba léegi tontu ma ko parce que man du ma tontu. du ma tontu mag. mu ne bu fekkee xaalis moo koy def. boo bëree di nga am xaalis boo bëreewul di nga am xaalis kon choisiral ma daal di choisir ñaar yëpp bëre ba sama fin carrière ma daan samay fin carrière daal di jóge si li ma doon def muy carrière la lutte sénégalaise def reconversion réaliser projet bi ñuy wax les 1200 prises de Rock Mbalax donc ba bunt bi ma njëkk fëgg donc li ñu naan nit moom dans la vie il faut être toujours modeste waaw. donc je serai toujours modeste aussi parce que yàlla moo bëgg loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp
bu ko neexoon dara du ko dal parce que suñu borom mayoon na ko loolu nee na ko loo ñaan ma def ko mais ñaanul yàlla dara dafa bàyyi natt yëpp ñëw dal ci kawam donc di sant yàlla bu baax di julli si yenente bi di gërëm suñuy waajur waaw parce que waajur yi ñu baax la ñu tey nag li nekk en actualité mooy Rock Mbalax mi ngi waajal benn tournée boo xamante ne mooy Jeux olympiques yi nga xamante ne mooy am 2024 en France muy événement bu gën a ngand ci àdduna bi tey boo seetloo coupe du monde Jeux olympiques moo ko gën a ngand am na benn footballeur boo xamante ne dafa def carrière mu nekkoon footballeur bu c'était le plus payé des footballeurs mu ne leen rek lay rëccu ci carrière am li tax deful Jeux olympiques ñu ne ko lu tax loolu di la metti mu ne mi ngi mel ni defuma dara ci sama carrière sportive c'est vrai lépp loo mën a def ci sport te demoo découvrir le monde olympique donc day am lu lay manqué aujourd'hui yàlla def na ma am trajectoire boobu jaar fa donc mu waral aujourd'hui tey bi ma fëggee buntu yi ñu xam ne kii c'est un homme patriote donc jaar na ci kii yooyu déjà man aujourd'hui maa ngi sama accréditation pour un invité les Jeux olympiques ba pare di promouvoir aussi li tubaab yi bëgg moo tax macha allah aujourd'hui boo seetloo lii nekk sama dënn NGE ak TSO donc samay partenaires lañu war ma accompagner ci tournée bi nga xamante ne moom laay waajal moo tax aujourd'hui tey damay ñëw du ma defee lancement bi France dama koy def fii nga xamante ne moom laa defee woon lancement bi sur les 1200 prises de Rock Mbalax muy Sénégal ba pare doogo dem defi sama tournée dinaa jaar dëkk yu bari en France Marseille Nice Troyes Saint-Étienne dinaa jaar dëkk yu bari pour promouvoir les Jeux olympiques de 2024 en France